émission bi altine gëléegi weesu ñu ngi koy jébbal suñu njaal ndax dañu yëg ne soxnaam su mag dafa génn àdduna yal na ko yàlla yërëm te yàggal sa xam ci suñu ay loxo oustaz mu ne flirté ak sa jabar ci weeru koor dagan na yow dégg nga wax jooju waaw wala de dégg naa ko loo ci jàngat bi nga ko déggee lan la def daf la choqué wala da nga ni raisonnable na jërëjëf ci laaj bi diine ñaari du bëgg ñu ne diw nee na nangam lu ci sa xalaat diine li muy bëgg rek mooy lan mooy atteb nangam atteb loola lan la su fekkoon dañoo ñëw waxuñu diw nee na nangam xanaa ne la atteb nangam lan la da ngay tekki atte ba su boobaa kenn du wax ne yaa ngay tontonte diw ak yaa ngay tontonte nangam du dëgg bi ñuy tàmbali bi kii di lim yi nga xam ne moom la ñu sib Oustaz Ndoye yàlla na ko yàlla yokku wér amiin li ñu sib mooy loo xam ne ku koy def mën na laa jural lu yàq sa koor te koor bu yàqoo ca façon bi ñaari weer ngay woor yu taftaloo boo ci bàyyee benn fan da ngay tàmbalaat à zéro kon nag diinu du fi ñëw naan def leen nangam di dugg ci yooyu di ubbi bunt boo xam ne du ko tëjaat kon flirté ak sa jabar ci weeru koor mun nañ ko kenn waru ko def baat bi sax fi nekk nii l'islam du ko jëfandikoo jëflanteeg moom wala ndax bi yàlla lay wax ci wàllu koor uhilla lakum laylata siyaami arafatu la wax pour indi baat yooyu du wax baat yi bu ñu wooree ñooy liggéey nañ dem ci bureau yu liggéey yi na jigéen ñi dem ci wàññi toog gi te bàyyi fi lal yeeg yooyu waaw lal bi moom nañ ko bàyyi moom ok mais oustaz ba ñu gis-gis nga am tey ci xam-xam ngay borom xam-xam léeg-léeg ñu xëy danoo sa borom xam-xam ci façon waxinam wala alxuraan sax yàlla bi wax moom mi def yëpp mais dafay waxee façon wu yaru ci njàngale wala façon wu jàngal nit ki ci teggin ban gis-gis nga am tey borom xam-xam buy wax ci télé osé que am na xam-xam mais day waxu façon boo xam ne nit ñi dañ koy def ba dañ koy def genre théâtre ban gis-gis nga am ci loolu. gis nga bëgg a wax ak nit. blessé ko ba noppi ngeen di wax. mënut a nekk déedéet. te li gën a mën a blessé nit mooy ak kaddu. islam dafa bëgg kuy wax sa kaddu loo ko yar xeeb na ko. ndax ñi lay déglooy tax rawatina nag ngay représenté lu mel ni da ngay wax ci diina wala alxuraan wala ñoom seen yooyu. kon war ngaa wax ci façon boo xam ne bii góor jigéen mag ndaw ñëpp mën nañoo toog di dégg li ngay wax te nga teg ko ci kaw ay teggin. loolu la diina bëgg. moo tax doo dugg mukk ci téere sunu mag ñi fekk ca wax joo xam ne ji da nga koy tiim daan ya teggin bu ne dañ ko jox. dañ koy ormal. waaw dañ koy ormal. wax dañ koy wodd. rawatina nag wax joo xam ne dañ ko ci di waxi diine. dëgg la loo ko wodd rek xeeb ko. dinañ jël si waay mais lan moo tax autant de contradiction parce que bu fekkee ne que moom li mu jot a wax weddiwuñ ko xëy na waxin bala mais lan moo tax aussi autant de contradiction parce que moom heure bu génnee oustaz yi tamit génnee aussi de l'autre côté naan na mu waxee woon du noonu. te pourtant téere bi benn la. day créer débat. waaw nun daal xam naa nit ñi ñoo ñuy àtte. waaye nun ak ñiy wax mënuñoo àtte suñu bopp. diina daal li mu bëgg. mooy nit ki wax li muy wax na nekk lu ñuy jariñoo. masala yi nga xam ne nit ñi xam nañ ko bàyyi ko fi teg ko fi. masala yooyu ñëpp a ci bokk xam lañ ca xam. du dëgg. li diina ji bëgg fi nekk mooy ku leen wax loo xam ne dana tax bokk gi defaru. diggante bi defaru. suñ digganteeg suñu borom defaru. suñ digganteeg suñu morom defaru. sëy yi defaru. entreprise société yi defaru. loolu la ñu bëgg. waaye werante jàppal fii jàppal faa kee ko wax ki waru ko wax loolu moom bu ñu ko weesuwut duñ dem fenn. araam na araamut loolu it beneen dem ah. non oustaz kay nee na bu baat bi sax dafa ñaaw loolu la wax moom. baat bi sax dafa ñaaw léegi daal Adjara Bonardi Cissé mii ngay gis def na benn jàngat bu yaatu ndax fi mu ne nii nag oustaz yi seen teret dafa taxaw ndax conférence yeeg gàmmu yeeg bés yu rafet yi faaw nu jigéen ñi defar tagal yi woowaat leen. yàlla na nu yàlla yërëm. amiin. bu fekkee ne. weeru koor dong la suñu teret di taxaw. ak ajjuma oustaz nag yéen a ko moom ci réew bi de.